après kaawu Fallou nag beneen kaa bu bees xale bu góor bi ngi woyu ci turu Mamadou Mbaye ñu gën koo xam si ëmma moom nag ki di tantam boo ko accusé wax ni dafa sàqu ñaari cousinam ba nu tëj ko ci prison te loolu mi ngi amoon depuis 2023 bon à l'époque nag moom mii di Mamadou Mbaye ñu gën koo xam si ëmma mi ngi doon def bac ñu fekk ko si école am humilier ko fa jàppee ko fa monoté ko fa jang-jangee ko yóbbu 2 ans après tantam ñaar ñi mu waxoon ni moom Mamadou Mbaye daf leen a sàkku kenn ki moo génn wax ni Mamadou Mbaye musul leen a laal musul leen a jege ñoom ñëpp ñoo bokk kër gu ñu yaroo te Mamadou Mbaye musul leen a xoolee bët boo xam ni neexu leen du samay kàddu de kàddu xale bi la. nee na lépp yaayam moo ko manigancé moom ak xaritam ñoo teg plan bi ba nu jàpp ki nga xamante ni si moo di Mamadou Mbaye tëj ko xaj ko liberté am te moom deful waxul lépp plan la boo xam ni dañ ko tracé mu doon lu kenn mus a gis Sénégal dañ ko war a mise en jour baa ñu désinstallé ko installé waat ko ndax saa boo xëyee di dégg loo xam ni dina la yéem ñu ngi jooy kaawu Fallou pareeguñu beneen kaaw këpp suñu kaw ndax kaawu Fallou bii dina yee yeneeni kaa yu gën a doy waar kaa yi ndaxte ñu bëree ñi ngi ci kaso bi ñu tëj defuñu waxuñu leen yóbbuwu leen fa lu dul tuuma kase moo leen fa dugal